Sara Birana. I want problems. Hey, kapo wangi sama gani? Ame kap. Wame. Bali anju kada hade. Wani sa bop. Bay risk la ragal du ko def. Ha? Yo koy ko ragal def. Bu mak. Sara Birana. Papa, quoi? T'as vraiment mal écrit par la force. Qui? Wow. Pour un balai, risque là. Regarde du coup. Correga nga. Buma. Sara Birana, guys. Sumbuk guriala ilai wakal. Boy, bailen. Infidel. Boy, dia infidel. Why, boy? Dia infidel. Kamu kamu kira bug? Nga bëgg ko dafa neex ci xol xam nga sa mbokk gor yalla yi fidèle len dé len fidèle ku fi do li nga mo way def fi assez dabi geej na ma gis loupé fofu dafa ñaari gel ha waxo la nga fi dem dirif xam nga yow arrête yow bu ñaawa ha loy wa yow ya fi da yow ya taxaw fi di tagga sa bop ani jëmbale. Ha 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 ha!